andrae chamarga mingeno Hong Kong TV mlamrae chamarga mingeno yamreta nongelna e Hong Kong TV gandera waaw assalamu alaikum bokk ni comme nima len ko waxawon sunu lamb waye sunu lamb ak moriyane waye nan tay ngi sadiyé ni manen fam ko lamb ji nga xamni sadi confiance defati nan ndarndem sax lay wax yag nako dem mu tekk combat yu am solo combat yi du tay war combat jank waye nak tra combat bi rek dama ne doyna doyna surprise tay mu neex ku ko degg xam ko ndaysan ci law be waye nak ci mbeur mi nga xamni ni lebal kenn xalé bu man lam waye nak dama ni ci kanam tout sen télévision Konkon TV dina len topal lam da ngeen gis lam da xamna ne na mo jep lam ber nuyu na la wa fay na la bu baax baax ber lam na mo na la wa nga lalu won lu yag tay yalla dogal nga am combat nan nga waji sa combat wa combat bi wañ na ko ak samay bop samay bokku lepp lu ma war ci combat bi rek def na ko wa wañ nañ ko niñ ko wara waje dal comme niñ doon waje suñ combat yep lañ ko waje ñu gis ne yaram bi dafa tang tay tay mu neex mi ñew tay lan la wa tay mu neex mom ku ko xamne ci yaram bu tang rek lay dox mom mom foko fekk yaram bi day tang ndax day neex chaque jour wa tay mu neex mom day neex ngeen def signature contrat nga wax jox ko mu wax jox la tay nak ngeen wara woné preuve tay wa no tay may woné preuve bi man moy borom preuve lan ngeen di tay dama ko indi deux ko mu daanu mom la indi deux ko mu daanu mom deux mu daanu ngeen mom la indi waaw tay mu neex li lan la ndax dañu gis ne tay mu neex lu dugg ci tay tay mu neex lamb namon na la waye tay li nga duggal ci stade bi tay wa gis nga mobiliser rek ci and ak samay bok ak ñi ma wara andal barki seigne bamba ñu ne li lepp man lañuy tok chat ba chat ni man lañuy tok tay sax seigne bamba billahi wallahi taala kon ndam rek wa ndam inshallah ci kanam tuti lepp leer lepp lepp dina leer inshallah ci kon kon wa dina fi leer jaaje mbeur mi nañ la wa fa lañ ba gra bi lay mbeur ci jamono ye passé nga def ndjer ndem andi fi ciow lu reuy yalla dogal nga am ndam tay tay nga ñew sa ñew tay di raw biñu sa yalla jurgel sa suñu ñaar way sa wa ñaar yeb na lam yi lam wa jurgel la won wax di yalla sax man jurgel ay bra nga erkil def na lu ne jurgel wa kon ma gene di beure fene nak kon wa jurgel dama lañ xol sen taxaway baaxa baaxa baax ni soor sen taxaway ni soor sen taxaway baaxa baax wa di yalla wa xam lu jurgel man jurgel la erkil buñu xam gina yalla jurgel motax mu melni batay yang ci eta wa no lam lañ yaakar ñu lam lañ amaw lu lan ngay way no parena fi leni parena pour ñep wa parna bu ko ne lambo no kuma lambo rek man xale la modlo gi ni moy lol kuma lambo rek mu melni combat bi nga genn cyant ci bari won na ko ci melna sa doomu nday serif at khana wa no ko mom sama lepp la sama bop la sama lepp la wax de yalla combat bi se jab jab ci beek yep wa ak sama grand lamine jaay ak wa kess kuma sen fay dama wax de yalla jab na ci combat bi baaxa baax billahi wala taala mais serif ala mom sama bop la sama bop la wax de yalla billahi jaajo di nuyu wa ndiare yep nak da wax erkil mom da war toyal xam tan ak sama def lay erkil la mo na mo na la la yalla ba sax lay wax inshallah bu sawu yalla wa mber ko rogal jaay ber jaay grave ok bu jaaw mari rabbi ya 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 Oh, come on.
la mu melni yaram bi da tang sinon yu defal mu da tang dafa tang tay lo wandi wajj len wa tay lam lu mu laaj rek gaay di ngi ko mënte ni so yalla suñu borom mu melni xalé ngay beurel bu bëgg lamb waye mu melni yow kenn du yow waye nak muy combatation di combat jank non combat mom du combatation ci man mom ndax ke mom bala quoi mom jog na salam ji man xala bu dut la dama doola dug ci lamb ko mom bu mom momay tes so yalla suñu borom combat bi lan la day gaaw wala day yef combat bi lu mu laaj dama koy def inshallah suma jeer lu gaaw day gaaw neena mom door mu daanu len non lolou mom su ko waxe itam mom su jombo bam ay day genn rek gëm ko sax billahi wala ay genn la ay genn la way ci kanam tuti lepp leer ci kanam tuti lepp leer di ñaan yalla rek mo may man ndam ci kam billahi wala inshallah inshallah day sant sant ñoo jajeel ñaan yalla mu begg na inshallah salu ko fi ak tay combat bu am solo tay santi combat ngeen def ci ko sa bo xamni ni ci ganta tay mu neex lay benen bes la ah ñu gis la tay ko ñu sa tay wa le wa sa ñoon man bo wu joxe mi ma may dara wax def ma nam tu ele bu dem messe war wacc na te da nga di lamb ma jël di yalla muhammad nga di lamb ko lo ci lamb sa gogu dama koy gëm nasal moy nit ku baax am ko leer am ko lu degg lu baax Champion.
champion loy yot man mama yot luma yot yaw wa lumay wax ngay seug ni non non luma yot tay mu melne ginaaw gi baxna wa ma sha Allah li la top waaw bari na torop mu melne ben la yeb billahi wallahi tay nga wara dajje ak danan billahi wallahi lo andi tay man limay ni lepp la indi lepp la bo xole ni rek nga xamne han lepp la indi mom tax ma laaj la han dama xamne da nga jog say mbokk yep jog ñene la gan te ku ñu yoni wa fek yakam ci la waro xar barke alquran fek tan ko inshallah man fek attaquer ko door ko tan ko inshallah ki ngay beurel danan la ban danan ki danan la han ke taxuma jog dafa nek ci yoon bi rek ya bako fa kassalo billahi wallahi li ci kanam rawuli be inshallah legi mu leer barke alquran jajeuf champion wallahi holal fi ba ñene la ka ya ngok billahi li moy dolel mbeur bu baax barke alquran sorale len billahi wallahi lamba ngi ci kanam wa jajeuf mbeur waye ken du yow sey sam la mo mo da wax gam na ko yag da bawul dara wallahi ndaysan waye ndaysan ñaari xalé ya nga jappante ba ba tay ñaari xalé ya nga jappante waye aladi mor yande waw da nga xamne papa jay muru waw yow rek lay sétane ak kong kong tv yalla ko yalla defal jamm borom xol bu rafet la day re rek wallahi ndaysan ndaysan sunu grand momi def na fi jaloore wallahi wallahi deug la takusan bu ne am nako fi wallahi takusan bu ne am nako fi yag na begal mak wallahi yag na begal ko fum tolo rek dima wax ne wo begal mo waxale bax waw yow sumu jaxal lo yow faaw jay muru waw ndaysan sunu grand sunu xarit ndaysan ñu ngi lay nuyu ko bëgg bëgg na la wallahi ndaysan waaw ndaysan tele bi tele askan wi la wallahi fo tourne ñu ne ñu yeen rek lañu sétane wallahi wallahi dajji wallahi neena leen ci soxal askan wi ci lañuy xey di wax wallahi deug la suba ba ngon jot neena ko ñaanal leen borom tele bi ak ñi fay liggey ñep yalla defal leen jamm yalla defal leen jamm ndaysan ndax buñu amé jamm rek ndiarém am jamm ndiarém am jamm waaw ndaysan ñaari xalé ya nga jappante waaw ndaysan ana ni ngay deug ci lamb yeb fi lañ kene mu lit simple fi lañ joge ndaysan wallahi ndaysan lamb fook rel way ku dalu rus wallahi ndaysan ndaysan motax mbeuri buñu bu arbitre sou di wadja sou le sax da nga len di yeureum asalo sen combat wallahi deug la tay mor lamb ken xamul num doon mor yande sama ken xamul num doon lamb lele da ngay ñew bëgg mu gaaw mu yeex yeen saay nga ñew bëgg mu yeex mu gaaw way da melni temps ba jeex na Terima kasih.
rente sëgg nañ ci digg gëw ba waye koku ngeen jakarlol mo tay mu neex ndaysan mu ngi bokk ci écrit séto waye koku bu ma fa la ko andi ko écrit séto grand ruina la wa ma lay fay nga andi sa rek tay wa bi am ci mom courage ak confiance ndax boy bi liggey na ndaysan li dess nak yalla mako yor yalla ko yalla may na mo melne yom bi dafa tagu fim to wa ma sha Allah parce que xalé bu tollé ci état rek day gëm bopam ndaysan wa wa waye ndaysan bandi 40 ans du sané waye tay lan ngeen yapp xalé bi xalé bi nénañ ko natel ta dal natel ta dal ta lim nek ci mom mu woné ko bu ko woné rek inshallah ki ko ko xolé xamni ma sha Allah beur la ndaysan wa champion lo wa champion lo ndaysan waye tay la lag neex na sangalam bu jaar yom le waye ndaysan yow kenn du yow wa ma sha Allah ndax li ngay def ni dafa bokk ci lamb dagal ta ndax ndaysan ma tay top xalé dagal la li la ci am li la ci am param xol bu rafet la bu ñek ñang jajeuf ko bo jajeuf bamba tanante dudu sane ci digi gew bo ndaysan dudu sane mo yere ngeen mu leex li ba di 40 ans mo leen fete ginaaw wawa ndaysan neena mbalaw ban kala ban wawa jegal lolu ndaysan bandi 40 ndaysan bandi 40 jadi gi gogo waye tay lamb television konkon tv fi la nepp di lere waye ndaysan waye ndaysan waye sama gram yi na la sama gram mu melne tay da nga andi sarak waaw da may ni sama mbeur taxaw ci kanamam waaw lolou du am la mu melne xale bi liggey na tay waaw deug la di ñaan yalla may ñu nam rek waye grand lamb nam na la fan ye nak tudde won nañ la bes waaw lolou am na ka ñew def lu reuy ma tudde ko wa lamb bi yépp rek ndaysan waaw waye yow da nan nga yéré sama ay model kenn du yow yéré sama bi dol waaw lolou deug la waye yow ndaysan da nga defal lamb di nanan kenn du wax lamb te tuddu la jajeuf grand ay way day mu neex ndaysan neena mbaru lo bela ndaysan waye ay lawbe bi ku ko yeb lawbe bi man fa yetti gën ka xade sappi na la ndana nu lamb la waye tay mu neex wa ndaysan dudu sane bandi 40 ñala xalé jakarlo nañ kenn ku ci nek ya nga na tek te sa morom kur fañ ci bagul reaction amagul waye di la fatali ni yene gi sen television konkon tv di kelam jare bi fi la lepp di lere waye andak sama deuxième mag dan konkon tv wawa ndaysan bandi 40 mu ngeen jakkar lol dudu sane xale ya ngay lewato bandi 40 ki te ñoko du ngay xex ñaari xale ya ngay xex ñaari xale ya ngay xex jappante nañ ci kaw ilaha illallah li lum don ñari xalé ya ngay xex melne bandi daf ko nax waye ndaysan bakku bobu ngeen yi am moy bakku fils de ñoxor ndaysan ci te ñoxor mo wara bare tay mu neex
di 41 ñewal ni Taysan Bandi 41 Dudu Sané ñaari xalé dem nañ sa souf ci téñu xor kiss oho kay wawaw koku moy fi téñu xor mo wara dajé ndaysan xalé bu dobar bi xalé bu garaw bi muy tay bu neex waye kenn du xalé bi waye kenn du fi téñu xor wawaw fi téñu xor ter nuy na la wala comme niñ len ko waxé won ñu ngi stade yeli manel fall ci lamb ju am solo ji nga xamni ni salu confiance te fati nako sax lay wax ndax yag na def événement waye yag na organiser bes mu melni nak tay bes bi mu tudde ko ndanam tudde ko suñu kilifa suñu xarit muy grand cheikh tiam dara tay ñu ñew gis la nga and ak say mbokk mu melni salu confiance tay daf la delu ñukal waye daf la gëna té sargal tay ci besam bi assalamu alaykum wa rahmatullah ma ngi nuyu kep ki nga xamne ñew na ci lamb ji di nuyu ñi nga xamne ñoy béré combat yi di sante salle confiance ci téri mu ma yagga jox moy tay moy 5e édition bu ma tuddé lamb ma jël lamb ji dalé ko président Aliou Ndiaye mi nga xamne moy tay sama leader politique ma and ak mom ci réew mi mu diko laaj donc vraiment amna mbékté ci téw fi trop merci beaucoup waaw mu melni Saliou day ndaw lu bëgg jurbel di ndaw lo xamne ni chaque jour mu ngi dox ci développement mu melni tollu nañu guddii yo xamne ni soxla na ku melni yow ak ku dund yow lan ban conseil tay ngay conseil gëna doli sal sax lay wax bon conseil ma koy jox mom lay jox kep ki nga xamne jeune nga nek jurbel di yëngutu pour développer dëkk bi ñom ñëpp la koy bolé moy dëkk mënu ñu ko développer té ñi nga xamne ñoy autorité dëkk ba japp lay ñu dëkk lo bëgg bëgg développer dëkk autorité yi na ci dëkk lo ñom ñoo wara japp ci di développer dëkk bi accompagner jeune yi nga xamne ñi yëngu développement ku melni sal confiance mais ku melni Pape Ndiaye promoteur mais ak ñeneen ñi nga xamne ñoy yëngu ci lu mel non ma japp ne man do lay def moy tourna wala barna lima tolol dana ko and ak ñom parce que Pape Ndiaye tudde na ma lamb du maga maga mag comme niko sal confiance defé lima gëm rek moy luñu ne man ko ñom japp ne len parce que vraiment lool motax ma and ak sama président Aliou Ndiaye ci gëm gum gëm ne fokk ma doon un pire sénégalais pour japp le sénégal mu melne lamb ji ay ndaw rek ñoko ngank lan ngay conseiller jeunesse bi fiñ tollu ni tay ba jeunesse fokk ñom ben président bo xamne dama yëngu ci leer fi tek parce que jeunesse dañu ñak yakar ñak yakar motax ñuy genn di mbëkk ci gaali di dem di ray seen bop lool nak liko mëna tindi moy ñom président bu melni Aliou Ndiaye ñam dafa taxaw tem ci développer sénégal bi nek moy développer mbay mi parce que fokk nga bay pour def transformation pour doxal industrie mëna dox so bay do def transformation te bo def transformation do mëna créer emploi lool la bëgg vraiment taxaw ci pour ndaw ñu reste sénégal de le soir seen yakar jappelé leen te buñ demone bay tukki wara am itam dama ñu fexé ba ñi nga xamné ño bëgg tukki yor ay métier ñu def ay convention état état jël leen yob leen bu ci rew jay contrat yu leer nañ ñu liggéey jël sax seenum rew parce que du bëgg wa rewum di ñu leen di yaq leen sax saxé leen duggal ci lu baaxul mo tax dafa bëgg lepp leer ci mom mais lepp leer ci digënté mak rew mu mëna jël am sénégalais wala am sénégalais ñew ci yow mu leer ko nañ ba nga xamné ben sénégal du tuma rank ci sénégal jaar wala ci monde bi yépp jërëjëf kan contane nañ lool wa ki di nuyu nak Jimandal El Bassi Traoré nekon na fi directeur 3 FPT antenne 3 FPT di nuyu ma Adja Ndiaye rakku Aliou Ndiaye mo ma accompagner di nuyu soxna Simanda muy sama soxna mais délégation bi tay dafa gëna neex parce que man na ma wax ne jabaru sal confiance tay sama délégation la bok ndaysan lool na dafa am solo donc vraiment ma ngi remercier dal remercier jural yépp ñu xamné vraiment
président bi gën tay ci ñom ci Sénégal moy Aliou Ndiaye loolu am lu may wax loolu la gëm loolu lay wax parce que Sénégalais pire la pour leral que le Sénégalais la il est le seul Sénégalais bu mësa dem bitim rew sa jabar dem ba ëmb nga yobbu ko sa jëli ngar ma ko dom keneen kum doon nga tok Amérique pour sa jabaram dom c'est un vrai Sénégalais c'est lam def li ngar en tant que maire ko ko jox rew mu def ko Sénégal kep parce que loolu la jox maay sant ñep di gërëm ñep di wo ñep ci ñu jappalé président Aliou Ndiaye jox ko rew mi mu soxuliko loolu la jox merci beaucoup jere jëf gëna mu melne tay da nga ñëwal sal tay ban yeek yeek nga am ci bës bu tay TV san yaram tangara waaw sunu tesanal buñ ko tiaxale ci lamb la bokku dekeunte aladi moriande Baba la ilaha illallah ñu way xex ñari xale ñu way xex Cheikh Ag bande 40 ans ñu ngay wëjënta ay ku meta bi jeex la ya done beure premier combat bi motax mu yag manam boy beure ko xamanteni ni da ñu té bopam defu dara non la mëna démé motax xam nga té dañu top suñu ginaaw dafa bari ñesat done ay xalé bi done suñu premier combat mo kon manam am yo xam dañ ko wara baye wala xel boy beure mbeure nak ñaar ñokoy def waaw mais mom bu ñëwé té bopam kon ni rek la mëna démé mais nak ndam ndam la ni moy sa premier combat wala ni moy sa premier combat waaw yaangi doko beure maangi doro beure a part mbapat wa mbapat rek la daan beure mais a part mbapat maangi doro beure tay tay nga ñim nga ñam diew tay fan nga jëm wa man yoxon na ko korok ce signature ba neena ko man ligéyuma pour yaw damay ligéy pour li nek sama kanam wa parce que lamb man da am fo xamanteni da fa tek sama beut dama fa wara yek man ñi beure grand combat ñi ni fofu la tek sama beut man fi ak 2 ans dama wara beure grand combat comme ñoo wa amna gëm gëm bi tamu soowe yalla day am tay nga jog say bokk top la tay lan nga yëw wa content rek
xam nga wor na yalla ñi dess kër ga ñoo ëpp ñi ñëw estade dama genn ñëpp top man mëru gox la suma juggé ñëpp dañu ko non ñun ay xalé lañ quoi xam nga wa ku ñu lamb boole rek am nañ ay kilifa tamit dañ leen di dégg ku ñu lamb boole rek dara am ci ñoo kenn ko xam nga ay ko mo wara non dañuy déglu gaay rek dañ déglu gaay rek kan ngay sax wax rek wa damay sande gaay ma andal ñep rawatina sama sama kobe bi sama dom nday aliou ki awma fayam barki alquran waaw ak sama dom nday sita sita bu ndarfal sita mang koy bega bu baax momi ndaysan mu ngi ci gol gol bu keur cheikh waaw mang koy sante bu baax di sante bay ousmane fay di sante bay ilo di sante ay ñom bay modou sidi ndjay tierno ay amadel baynar fallu mbeng bo yeb ma len di sante jeri jor ndela tarki ndabi mang koy sante bu baax wa di ñaanal nak sama magge debi ma jor yalla may ko ndam wa mang koy ñaanal ndam yalla may ko ko wa di beral cyand nak mudlo bu nguy mudlo bu nguy mudlo bu nguy billahi wala ko ko amuñu fayam worna yalla mo gis ñun rek mom moko def ci ñun ñu nek lay dacc ñun wa wacce mbokam ba melni ay morom xam nga di tegg lu met entraînement amul ki sama rak la amul dara lim ñuy diggal boko defu sax bañu ko ci ba mu fundé ko xex ak yaw bu mel non boko amé sa wet ko da koy sant kéré ci waaw dañ koy béral sant mo bu wax mention spéciale jajeuf sant ñu fayam ok man wa di sant wa keur xex yépp nak tay sant wa ndarfal wa njoufé wa nguy wa teung awma sen fay billahi dama jug ñom ñepp genn top ma ma leen di sant baax di sant sama yaay sama yaay ba ngoy sant baax di ñaanal sam papa yalla xare ko ci aljana gëna kawé waaw di sant gaay yépp ay boy jaay ko limu rek xamal ne waaw dama la faté mais ma ngi sant ñepp sant ñepp rek jere jox santé ok waaw waaw wallahi ma ñana na fi la lepp di léré wallahi kongom tv bu melni combat bi dafa yag combat bi yag na trop metti waral yagay non yaga bi du ci dara dama ne sama mbokk bu guma sa sama combat comprendre nga terma dag lu metti combat bi billahi wallahi taala sama grand frère irgil taw la ties la jugge ñew fi gaen and ak man bu nek sama tos waaw sonu ci man nek ko lo xamne dama ko isalo quoi barki sirina mo xamne ki mako man billahi wallahi taala bu mo romam sax wané na na tay bandi nga billahi wallahi taala non xam rek liñ may wax beul wul quoi wani ki duma morom sax ma sama morom ñi la soxla ñi la soxla ñi ma doora beure bi moy sa ñaata combat bi moy sama deuxième combat de victoire ñaari victoire waaw man champion la bandi fon nga jëm man way sama ñi la soxla ñi ci kaw ñi la soxla boy ni dikke man ak mom sax keeru mboy man beuri la soxla ma champion la combat bi yak na trop lo yag na metti na moy lol nonu ndax mom nangu du beure man may beure tade ay calé da yeen kay boko tande bu yagge mo lol quoi ni ko xam da ko isalo man na la suru xam oui de do ke mu ma suru xam ci beure mu de cadre beure rek mo lol non la wala tala da nak ma ngi sante gaay yeb sama boy koñ wa bi ko lay sama boy ma ngi sante bu wera wer ay amadel ay ñom baba ay abdou diagne ay sama boy ay ñom falte ay ñom khadim ma ngi sante sama grand sal job xeer sama mag sama lepp erkil sama nijaay ma ko sante combat bu baaxa baax japp na ci bu baax mu lo nguy sama grand frère ma ngoy beugé bu wéré wér son na ci man contact entraînement damay duma sax na entraînement bi billah wallahi taala may ñaan yalla yakal ko son karam sama manager père dialo ndjay paul sadio dagatam lay jël di dugg fu nekk barki sayidina mohammed combat bi dagabe tay dafa son ma jël moto sur wa place en porto khaban di do mara abdou jeng ñom ñep ma len sante kuy wulum kul meen sey rek ma ngoy beugé billah wallahi taala zal sun promoteur ma koy jaar beur beur yalla yakko sun karam bu bax la borom bax la ba wourna yalla jurna bu mu deug ne xal mu bol ci bandi ak sama manager pe dialo ndjay bay sidel bay ousmane bay elo djagne ñom ñep ma lay sante sama mbokk yi sama grand frère yi fi sa ñoxor ak ndio ak bebe major yalla ne sun bor yalla may ndam bu sere sugi sama yaay yalla yakko sun karam
waaw ñu tok ba xolat diko job maka sa papa yalla ko yalla xara aju diko aduna ye gëna kawé combat bi nak da am ko mom yasin moko mom yasin mako xeer rako xeer mako xeer waaw yasin momo xeer bi ak sama ya ya yasin momo combat bi ñom la ko may waaw waaw ak sef 10 wa gambi wa kërlam deysan wa sew ñom ñep mani sante di leen gërem ñom combat bi nak billahi wala taala non man ci kaw ci kaw ci kaw kessa cité sama grand yi ñom erkel fi daaw fofu la bëgg aw ñom xër fofu la bëgg aw ci ci katlu ya dama ko ñaan yalla aw fi billahi wallahi taala combat bi taw bi ni nañu ci bolé suma ci bolé corté sama bëré corté billahi wallahi taala paré nga paré na avance buñu ko joxe légui boy jël ko yobugo sama dom day la ki lu mu boxol suma ngon nga basi nek billahi wallahi sama xari sama lepp moy sama lepp kwan ay ñom monogor monogor ñom ñep sama wala ñom la am quoi ñom la andal gude ak beuk sama wa koñ xolam ñom ñep kan liwut ñom ni ma na ñaanal yalla ya gëf suul karam sama pa yeb ma jaar yeen ñi yalla suñu raya yagal ay borom bax ngeen nek suñu père ñu encourager ñaanal yalla ya gëf suul karam ak premier ñom Ousmane ñom Zal wa sama mag ne mënu mako fay xeer jurbel mënu mako fay sama tok erkil sama ndiam dar cham sama wala sama mag ba dafa ñom ñep mënu ma leena fay ci combat bi billahi wallahi taala dama contane dama contane ba jerejeuf sam jerejeuf way contane na jajeuf ñu koy encourager xala la am na jom dara la boko xolé xamna dañ na ci etiono bo xolé limu beure rek nga xamna ndanan la wallahi deysan dañ mu la wallahi deysan te alaaji mor kenn du yow deysan waaw Deysan arbitre ba souffle na Elas Ndiaye Doudou Sané Elas Ndiaye Doudou Sané arbitre souffle na mo ngembo arbitre sou arbitre artana Elas Ndiaye Doudou Sané combat bi nuru la le du yex Doudou Sané mo ngembo ngembul wiseli ñaari xalé yi ñamanté Elas Ndiaye mo ngembo ngembul wexli ñu ngay lewato ah Doudou Sané doorna Elas Ndiaye Doudou Sané songo nañu Elas Ndiaye Doudou Sané Alaaji Mor ñaari xalé jappante Elas Ndiaye Doudou Sané kenn ku nek bal na sa morom ci kaw waaw ndaysan xalé jappante nañ jappante nañ Alaaji Mor le combat bi nuru le len na gaaw la la non ni gaaw la Elas Ndiaye ngay dor Elas Ndiaye Doudou Sané Elas Ndiaye Doudou Sané ñaari xalé yaangi beure ñu ngi beure ci lanka Doudou Sané dan nako Doudou Sané dan nako Doudou Sané dan na Doudou Sané dan nako jeul reey la ay way Doudou dako weñ Doudou Sané dan na Elas Ndiaye ko wali dafa gaw torop mais rek da mais doole doxul jamm nak doole doxul jamm xawna ñoo sa xawna ko sacc doole tout xawna ko sacc doole dama liggey ay wax la kusume ko ñu xamni da nga liggey la wallahi Deysan Cey Lambu ah li rafet na Alhaji Mor ñu ngay safante ñaari xalé ya waaw waaw Deysan andil ma Doudou Sané ara ma dem jëlal la Doudou Sané Mor champion ni nañ wa fayna la combat bi gaw na de wa non la deme ñun mburaay la nek bambay lañ juddo mais mburaay lañ nek buñ fa nekké mënu ñëw bëre rek dañ ñu ko wara laaj wax deug yalla Deysan ñu gis na tay da nga ñëw wone sañ sañ andi liggéey tay lan la wa non la dé man combat yi ma ñaak fi yépp manam ab xex mo tax ma ñaak ko mais du ñaak mëna bëre nga tax tay ma ñëw bayiko biñ songo ci soor mu may dooray gu mais fayuma sama loxo batay ji mom daluko mais dama bëgg won wañjaram né dama mëna bëre ba may bëre fi batay sama combat ma ngi doko japp ngëmb mais yima fi ñëw yépp ay combat yo xamanteni duma comprendre te ñima daal ñep man wurna alcorane xamna man ma len man
lool la quoi da wa combat wa mbara dañ dé sonno barki serigne touba sama yaay nak mo ci gëna sonno barki alcorane karim alcorane xamna sama yaay man mo gëna sonno ci combat bi motaxit ni reuy la manana démé barki sin fallu mais man ma ngi ñaanal nit ñi dess nak wi señor ak duru sare nak wi señor samedi lay ñew yalla ko yalla may ndam lu sedd guyu barki serigne touba da nga jog say mbokk yépp jog ba non la démé sama mbokk yépp jog sama rak yi yor ay doomi ndaw sax seeni doom dañ ko fa baye ñu nga ne ñew tok barki serigne touba ni rek la mëna démé billahi wallahi tay fan nga jëm bo génné ci combat bi génn nga ci sax lañuy wax fan nga jëm on champion champion bul joy waaw ndaysan xolo ma fess fan nga jëm tay fan nga tek sa bëtt wa ñep ay xalé lan rek billahi wallahi ay xalé lan mais mo lool dal koy sant may sant way gi dim bura yeb suma limé même talibé sétan ci contact sax man mo lool ñom ñama gëna bëgg barki serigne salew talibé mo ñom ñama gëna bëgg ya da may rom sama pas man teer la man teer la may ñaw man teer la moy lool waye ndey sant moy lool dal koore xam nañ né liggéey nga tay sant comme may mo bëre yeb événement la ta événement mom xamane teer mom bëgg bëgg bi la rek tay sa ñun bu namay jot ci lamb wallahi azim xam nañ né luy lepp luy bëre mo ngi ci ñun barki sayyidina muhammad di sant wa bura yeb man mënu ma lim mais suma limé ti yaan koy lim ñu mel lim na ñep mais mura ay kep ku fa nek di tak ngembu di mbeureundu la de di mbeureundu sax ñuy beure ngay ne ci wet gi di beureund ak xalé sax barki sayyidina muhammad man ma lay ñaanal jam moy lol di ñaanal ñi dess nak wi señor ak dur sané yalla na len yalla sutural barki sayyidina muhammad yalla na len yalla sutural di sant pap sen yaro bax ñom ñep son barki sayyidina muhammad ti jam fay sito sa kes kenn amul fayen momit kep ku ñewam braay rek kep ku dawal kat sarere dawal kat jakarta yi man ñaar yep lay def damay ñaw damay dawal moto damay beure dur ko tu war non la demé suma fajaro ci moto bi bu naaji tangé di jijina sama place kep ku ñak rek di liggéey di jarignou billahi wallahi taala man mayna la combat bi ndaysan jerejeuf non la demé quoi jerejeuf champion waaw jerejeuf jerejeuf champion ndaysan ndax ndaw ci soccu fenu tukul nanu wallahi def jarna baye xel wallahi ndaysan ndaw ñi bëgg nañu am surtout ñi ñoo wara jappalé surtout ci am nañ doolé ndaysan kon dañ leena wara jappalé wallahi war nañ leena baye xel waay jerejeuf waye nak kenn du télévision kom kom tv wallahi ndaysan mo télé askan bi profiter walé waaw suñu grand papa ndjay promoteur papa ndjay promoteur deug la waaw grand papa ndjay momi ndaysan dañ ni baye xel wallahi waye kenn du papa ndjay day wa papa ndjay buru dañuy baye xel waw chaque jour buma gisse rek tele bi lamay laté suñu baye baye mor diouf baye mor diouf momi tele bi rek lay baye xel wallahi ndaysan yalla yalla defal jam grand mathias wa père mathias ñu koy nuy mom tamit ndaysan di len tegal tegal nañ lamb ju mag le Thérèse di ci wo ñom ñu ci wo wa konkon tv da na ñew inshallah dañ lay fatéw bu sobe yalla tv néna la lu bokul neexu wallahi deug la lu bokul baaxu kenn du deuxième yalla yalla defal jam jajeuf Mungai doga soufflé arbitre soufflé na arbitre soufflé na ye ñi baye xel ko mané major 2 ibrahima major 2 ak ibrahima ibrahima nak mbeurum soudu la mo ngeem lu ñundi ak major 2 major 2 mo len faré ginnaw turando mako indi ngeembol xonku la ngeembo wallahi ah la ilaha illallah ñu ngay beure dem nañ souf sori ibrahima jël lako plaqué ko ñu dem souf jogat jël ba sori ay way jël ba sori major 2 ma sha Allah ci reda jot jël na tank ba pakata nako bongal xajul ci yel dan nako la xey la ibrahima dan na major 2 ibrahima dan na major 2 wallahi mbeur xajul ci yel mbeur xajul ci yel wallahi la xey la ibrahima dan na major 2 mbeur fen na lambu je da gaw ay len xali ibrahima mbeurum soudu juf la tay lamb ko la ne mako xamne ko bal ba dimanche ndaysan major 2 major 2 ngi nonu champion ni nan la ala ni fay
mbir mi gaaw na de waaw torop ni joni la wala tactique la tactique waaw ak ñun fété sama ginaaw ndaysan waruma fi nek di len tital dal ma do wara bëre mu gaaw barki alcorane ndam man walen taxaj jog ndaysan duma len fa guddel ñu ngi ñibi buñu gene ndaysan gene la gan mu melne da nga ñew tay and ak sa grand soudou billahi walay soudou amu fe barki alcorane karim billahi walay motax defna lu no silam ndaysan barki alcorane bi moy sa ñata combat champion bi moy sa param yer combat yaangi dogo beure ndiaré ay bo dogo beure ndiaré non non beure na fi tournoi mais way tournoi bi waw tournoi bi gison na la waw ka don def lu doy war billahi tay bi moy sa premier combat bi moy sa param yer combat ndaysan koy sant sama yaay mom la jita sant ni ndaysan asil wa kër ñep ma lay sant bu baaxa baax ak wa tulé kep ku joggé tulé ma lay sant bu baax di sant sama nigaay ndaysan wala dafa sonu ci man ci do encore makoy sant wa ko ba wa tulé wa ciki wa yel wa mura wa kay wali kuma sant la xamal né barki alcorane kare sama xola fess billahi walay ma lay sant wa tulé ñep billahi walay awma seen fay barki alcorane bari ñew ci sant wa la nga ñu sant bi fan nga jëm fan la jëm man kuñ ma jox ko xamantene mengo nak man bogna wa yeen ñu sax xam ngeen sama adversaire deug la ku daan fi nañ mako jox mbeur mënatu la bañ turbel mané ku daan fi nañ mako jox tournoi bi passé ni soudou def na ndjernde billahi ngeen ñew wané lu doy war billahi waye kan nga viser mu nekk sa kanam nga bëgg bëré ak mom mané la ku daan fi grand combat bi bogna grand combat mari nek jurbel man xawma len barki alcorane xawma len ndaysan billahi waye bo yagge ñew jurbel xam wa fi nga tek sa tank bu ko tek billahi topal ci soudou inshallah soudou moy lamb billahi bu ko jegi jegi lamb barki alcorane koy sante santal may sante ñep billahi wala ay ñom modi ñay wa almadi ñep ma ngi sante bu baaxa baax ñom bara khayre hotel dior jegan yakoba bu nga len fatte barki alcorane ndax ñom tamit dañu sonu ci man bay was ma ngi sante bu baaxa baax barki alcorane karim wa tiki wa yel wa tulle ñep awna seen fay wa sama papa ndaga ma ko sant bu baax ak père pap job ma ngi tin ma lay sant ñom ñep wa jere jeuf champion merci beaucoup jajeuf sam war le be ligey na tay sant dafa ñew imposer aladi mor neena la tay sant dama ligey jatt wax ku su meeku ñu xam ba xam na ligey mala ko wax waye bo andek soudou bu ndiab yagge wallahi legui dem bar feñ gawar feñ ma sha Allah jere jeuf tay sant mu am solo xalé yi nañ bu ci bopat bi faawu ñu bëre wallahi jerejeuf nanan bo gis fofu la genné jerejeuf ndaysan jajeuf wala ndaysan comme niñ len ko waxé patay lambu ndaysan ci bisu sal confiance bi nga xamné ni ndaysan deug na combat yu am solo waye tay ñu dalal suñu mama suñu xari mama khadina mëna la ma dal la gis ngay teggi combat mu melni da nga jéki rek xawna tek waaw lutax nga gëj waaw li tax nga gëjë tegg combat waaw li tax ma gëjë tegg combat ci jamono ye passé dama amone touti galam ko rek ci kaw ay malade ak yoy rek jamot bi rek ndaysan lol motax nga xam amna lo xamne andul ak pour carré ndaysan waaw ma ñakkon itam sama wajur bo xamne dafa am fu ma fété won ci lamb ji ndaysan ñakko taxul ma ragal waye dafa am fuma fété won dal fété won ndaysan wa lol mo nekkon ci sama xol ak sama xel mu melni ñewat nga tay mu nga am no ñewé tay ban yeg yeg nga am tay ci bisu sal confiance wa yeg yeg bima am ci sal confiance makoy makoy gëreum rek diko encourager ci ni mu nek ndax sal confiance dafa nek xalé bo xamné amna yar amna teggin ko bëgg na li muy def boko gisé rek boko gisé tay rek nga xamné ki li muy def ñor na ko man yeg yeg bobu la am ci sal confiance lan ngay wajj waaw limay wajj nak xamna ne damay baye rek mu nek mbettel ci ñepp rek surprise ya surprise ndaysan damay baye rek mu nek surprise yeen da ngeena bokku ci lamb waaw yeen mënu leena ñak ci lamb faaw ñu leen di dolel faaw buñ leen gëjé gi sit suñ xol da leen di yeg deug la ndax man xamna la ci lamb xamna ne jigen ju man gor ga motax suma la namé dama lay laaj deug la ndaysan waaw waye dina baax man dal limay wax dal moy khadijaaj mom ma ngi fi ma nekkon xeyna nak nit da ngay dem bo ay tolu mama yo xamne da ngay am touti ay galanko yo xamne moy limal fi rek ndaysan waaw da ngay def
ki rek ndax amna lo xamne andul andul wa xol bu nakari ak ak xol bu neex mo ñu niro dedet mais nak sante yalla dem nañu ba legi faté wuñ ko ndax wajur kenn duko faté waye nak es na ñok ñaanam diko ñaanal rek ak barkem kon li ñuy def rek gannaaw ñun ñepp yalla yalla mo ñu sakk ku nekk da fay dem kon li ñuy def rek ñu bost suñu xol delu ci suñu activité yi ñu nekkon da sax ñaanam rek inshallah lool lañuy def mais dal limay wax amateur yi dal amna question bobu di nga ko poser mais dama la ci jitu deysat limay wax amateur yi dal décourager wul delu wul ginaaw bayiwul lam bayiwul même guitare yi ma doon def sax bayiwuma ko mais bu soobe yalla du yagati dara dinañ ma ci deg soobe yalla da gëna wajjat rek wa ma gëna wajjat dal yalla su borom wërël la katanal la nit bu yëngu ci développement dang koy ñaanal mu guddu fan ñun rew mi lañ am amuñu lu dun jaarem jere jëf mama kontan na jaajeuf jere jëf am yokute ak bu and ak wër gu yaram deysan sen télé bi nek fi bo nek fi wër wër réseau bi yépp deysan département bi yépp fu nek ngeen tek fa télé inshallah yalla mon nako yalla nako yalla def jere jëf mama akay jere jëf jere jëf jere jëf Oh,
champion nuyu nañ la wa feyna la bax bax mu fogné ñu fogoné day day yex waye dafa muju gaaw non ki ma ko op doole billahi wallahi taala ki ki li ma dajj ci koma bi barka sax rafal du pour mom sax billahi wallahi taala li nga beure ni tay lan la ah li nga beure ni tay lan la non li dama ko tarbiyeu rek barka sayidina mohammed li nek li yo xamné azar la quoi barka alquran karim ñu dañu top ci arbi di mbafat di contact kon ben combat jaxaluñu quoi billahi wallahi taala ben combat rek li du dara combat bi ñu taxay ñaan ay ki moy favori man dama xamni mo xam di nopi rek xamna resouf les gars ki dara xaw su da dama wax tax ak mom fe mune ma lam diop ne bëral mo la op doole manako manako xol metu bu fekkene dañ yow fatu xol metu ya comprendre billahi wallahi taala ki du mom rawam man nañ ma jox ci tonkal yi man ci kaw rek man lima len wax man nañ ma baye jox faga dagay wor woru zo technique dama sant faga dagay nak billahi nañ ma jox ci ponkali lay ma jox alquran gari mu melne jël nga tay drapeau ndanan wa o suir ci nuyu nañ la waye tay santal santal champion wa di sant bu baakha baakha baakh barak alquran sa mayar diko sant bu baakh sa mayar alim lay wa sagal ak mafia ñu andal yeb suñu père mbay mbay gel micro bi suñu père mbay diouf ñong koy sant bu baakha baakha baakh suñu ménager jallo ñay barki alcorane ko mo do ngui me billahi wala taala kene amul fe bar man ko do introjé way prêt suñu ko jappo mom mo ñu japp fene terrain barki alcorane ko ni ñu liñ fay daj mo do gatti nga la barki sayidina mohammed mais li la li li do jog jog non mo lan mom ñom yalla moko def barki alcorane ñom itam awma sente sama supporter yi man ci garab ci dañu wax wa di sant ñep di sant ñep barak alquran di sant wa conté yi wa conté xalé mag ni ndaw ñi billahi wala dañu son fi man barak alquran wa lo wax ci télévision konkon tv xana di len contane rek billahi wala di len wax ci kaw ci kanam rek billahi wa di sant wa conté yi wa ndan wa ñañang barak alquran karim amazon fe wa ndan tifa sama ni jaay billahi wala taala amazon fe ha wa choxem wa kankan ha wa daban wa semen wa njojon barke alquran karim aw mazen fe jere jeuf sant ñep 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 billahi wallahi taala jere jeuf champion barke alquran jajeuf sant ñep nak jere jeuf champion wa gatti nga la jajeuf jajeuf wa mbokk yi comme niñ leen ko waxe won bi moy bes bi nga xamne ni mom la salif confiance organiser won fi ci stade yele manel fan ñu dem ba ci ciapandaw ji waye nak kenn du salif confiance muy bes bo xamne ni evenement bu neex la won ndaysan ci digënté ñaari xalé yi doon ci béré tay mu neex waye ndaysan ak fils de ñoxor xamna ne dem ba legi ñu ngi fi sam ndam ak non sama wet sam dara bu ngeel jëna ngi fele bastiam sama rak sama lepp ousmane mi ngi joge ba mbour ndaysan ki ousmane ki mo wax dar sama rak la sama lepp la ousmane nar barki alcorane karim champion mu ngeef nek parce que iner nangam ndaysan waaw waaw sa jey yi amu sen fay ndaysan da vraiment ba len way ñu ñu japp ci rek yalla tax ndaysan yaxna tay li fi gëna bax lepp wa ñi ko liggey ci len bok don dafa rafet vraiment remercier semé képp ku fi ñëw tak der ak wa sapor ñëpp vraiment content nak ñom lolu moy développement ñi mom vraiment am nañu jël gréw bi parce que da nga am événement wo leen do leen jox dara ñu ñëw japp ci yalla tax taxaw bu ñu liggéey bu gëna am solo liggéey
té bo ci xol amna ay jigen amna ay goor ay jambar kon loolu dafa rafet ndaysan grand ñu ñala jamm yalla def ci jamm bu baaxa baax ndaysan ki sam papa la baye salu jamm mom né amna power bi war central bi mo yor lepp vraiment né dama contane ci jëpp bu nek rek julle production sam papa agent su ma waxe damay joom ndaysan vraiment di contane kep ñoo ci journal bi menager yi bari ma cnc su ma limay damay joom ndaysan mais vraiment julle production structure bo xamné ni ñi ñew sax ñop ñew parce que temps amul ak ñum domaine xamul événement légui ousmane ki ki amul fayam mok ndoko daara dembu gor ndaysan ñaar fa ñu fek man dabran ko ki jamm to faral ngoy ñaaral yalla yalla dafal jamm amin lepp lu ko way yele ci lu bon rek yalla ma sutu mom amin ko yere yalla ngui yere jamm jamm rek la yalla bu re xolam mom un problème barka Allah barka yalla ko yalla dafal jamm uma fayam ni fekke sax bo gesso gis ko sa ginaaw rek kon yakarna ak andim jafé dafa jafé rewmi tol andim jafé ñaar yu amne alaji ñuy wax yomb na way ak jafé ndax li ci ñuy wax parce que fi ñepp ñaanu nek rek yaam gëna xam mais sun yalla sun and xaj la lu ko xaj la lu ko yuur mu luma ko jox yuur luma jox dimbalen dal xel ci xel mu rafet and ak gudda gudda ko tek ci baax woon da am lool ya xana and lool mo xoy bu ko xaj lool rek bobu and may dem da ko sun digënde amul dara barke Allah lu ko sun and tay ji bala may laal dara moy laal dem jëf ne ma jëlal ñaar fa ne su su añu jabaram da koy top bu baax ñew ci la gay peñ ñoomu yalla ko yalla dafa jaam amu fayam vraiment sa du ñepp dal wax di mënul baye mais xam nga comme baara sa ma ndaw ngi nonu parce que Ousmane sama xarit mi ngi ni joge ba mbour amu fayam mo say ñoom dañu sadi carlo mais vraiment content na ci parrain bi ku melni sama papa sax jaam de amu fayam vraiment japp na ci sa bu nek profito sante sponsor yi suma ñewé li tay ji a grave nak tambiko la tambiko la muy sama yaay Catalina vraiment awma fayam do mu day serif afkhana serif waaw xam nga serif kenn la ci man suma day ba xamanté ak ñom serif motax serif mom yalla wax yalla dafa jamm président sénégal la ko ñaanal kon boba ñun buñu ñexé sax duñu def dara waaw vraiment teul sant ko melni malice sama xarit toro de vessel ak salle vessel ak wa confiance vessel xarit yaam vraiment sant journaliste bi ñom ñep té awma fayu kenn vraiment na baye gaay waxtaan fallu nak boy ki mënu mo xam sa suuf fi la nek alfasi asenu jom mënu ma limé damay jom sandi dam wa confiance sel xartu yaam sama société la mais vraiment boy ay jambalan da fa yar ñom mënu bay soldat boy sandi ko fi ñom sam boy bi mënu ma lim vraiment tay xalé sandi ko fi xalé ndaan o ma sen fay barke serigne touba tewlu na ma depuis depuis temps boy mo nekkal ñu may tew na mo dikke sandi ko fi joge daga ñu sandi ko legi rëccu mako luma ne xalé yaak ya xana programme yëpp ñom ñoko wax kon tam na xaru baye pastia mu développer ki fam ñu wax rek ñi ki ñeel lan ci man ci lamb bo la dina da nga am and li ci neex and bu ci wax deugante amate rek am problème da ñu amuñu ay raayant explication dedet ba ñu fi joge leg mëna xulo ngam ñu ay fal xay taxu digante da bu amé rek xay taxu sen digante man anduma ku may raay sama ginaaw amul amul ku nekk tu le production ko day taxu raay sama ginaaw yalla fa fanan ko sax mu ko nit ko ñu ay na la amna la and anno la nan and na on baram bel do ma le sala bara suñu daara la ko ko neuy organisation c'est ça suñu daara la mu rek ñoy taxolo mu dagge dem ñu sétan lamb do am ni fayam ci sant clip di ne clip yaali vraiment di content di wax sama gars suma sañu développer ko man content na trop bu agal affaire yi inshallah mais ousmane amu fayam ma sha Allah ousmane nuyu nan la wa ñu lay fay mu melne ci bëss nga joggé won fan yé passé te gon nga événement bu am solo waye tay da nga ñew milna sax da nga sol teul ndax sa doomu ndaysal confiance cede nako muy cadeau yu am solo tay ndaysan mu doon lu am solo tay non zal sama xarit la zal man may mom mom moy man sama journal li la ci def dimanche bi passe 31 décembre man ma teug mais bo fegé ci buntu bi zal day melni zal mo teug quoi sama xarit la sama lepp la quoi man mënuma wax ci mom dara ndax sama gaayel la sama xarit la sama lepp la wa dama koy ñaanal rek yalla defal ko jamm musa ko setané quoi vraiment ous production ak djourbel production ben lañ ndax bu ous production organisé djourbel production nga fay gis bu djourbel production organisé ous production nga fay gis ku ci mené sama ndom ah bastiama ay bax dama fay gis ak sama toma ous fallu gis nako mo géré lepp ous production lepp sama domou nday la mo géré lepp taysan waaw lepp man awu fayam dama koy baye yalla rek yalla fay ko di nuyu ñepp ñi nga xamanteni di sant ñepp ñi nga xamni son nañ ci journée sama journée ak journée djourbel production ñuy sant bu baaxa baax ñu am ñu seen fay yalla ñu am seen fay yalla neen yalla fay di leen wax ne ben message ma jallé autorité yi nañu jappalé ci stade bi défaral ñuko ñu mëna dimbalé xalé yi message la ka jallé quoi nañu jappalé ci stade bi so mir bi fer fa daanu nañu jappalé ñu défaral ñuko pour ñu mëna dimbalé xalé yi tax ñu ñu liggéey ci lañu jappalé xalé yi bu ñu neexoon ñu def ci leen mais non non fi lañu tek fi lañu tudo fi lañu yaroon dina wara jappalé suñu rak waaw ma ngi ñaax autorité yi nga xamné ñu ngi jurbel
dañu jappalé ñu buñu jox dërëm nañu dimbalé defal ñu sat ñu gënë suñu ma jappalé xalé yi message bobu la waxon dina ko jallalé di sante wa Djourbel yépp nak wax woté ñu wuyisi la dafa yombul gis nga journée bi ñepp xam na né nit ñi wuyisi nañu 30 ya ko ñu xam nañu wuyisi nañu gisoo tamit tay la sat ku ñëw rek xam nañu wuyisi nañu di sante wa Djourbel bu baaxa baax di sante télé bi nak vraiment sa buñu gesso gis leen yé tamit waaw li dafa am solo télé bi wone la li télé Djourbel la waaw li dafa am solo bu len woyé ngeen ñew bu len woor ngeen ñew da len ñaanal suñu borom defal len jamm yagal len yagal taxaway bi yagal and bi vraiment li rafa trop message bobu la jallale di wax wa ndiarem kep ko xamanteni bëgg na sa matériel fegn mu ñew ci télé bi da télé bi ñepp ko sétan ha lepp di léré fi lepp di léré ñepp ko sétan message bobu la xon dina ko jallale da gaay yépp ñew jappalé len def ay doomu Djourbel ngeen ndaysan waaw li am nañ may li ñu woy ay deuxes wala ay ñaan ak ñaan mais duñ ko def yeen lañu wo ndax ñun yeen lañu titéro yeen lañu titéro ma xamal la nak tuti nak na la télé bi rek moy télé bi nga xamné ni amul fukki dërëm bu autorité massa jël def ko lolu du yoon lepp ay moyeni bopam ki koy dem DG moy sacrifier bopam di jël ci moyeni bopam di jënday mat mais lolu du yoon xamala massam du fulu du xosu ta du tey image jam xamala motax du yoon Djourbel rek ko ñor xamala motax lolu du yoon waaw ndax télé bi lepp li nga xamanteni mu ngi doxal Djourbel ci lay yëngu magal gamo han lu ne lu xam lay jëmele Djourbel kanam rek sa bo jappé télé bi dang koy gis yalla baxna lolu autorité ndiaré bi lañ ci wara japp dañ ci wara japp bu baaxa baaxa baax message bobu dama koy jallalé bu baaxa baax yalla baax japp yalla baax ci gaay yépp japp ñun amuñu dara lu Djourbel ha amuñu dara lu Djourbel neneen woté nañ ba sonu neneen gaay japp way baye rek ñu nek ci yoon xeyna ku mësa nek ci yoon bu yagge ñu fekk la ko no gaay di len ci japp gaay di len ci japp bu baaxa baax jajeuf Ousmane japp mais content na ci yeen bu baaxa baax soxla rafet ok content na bu baax jajeuf Ousmane jerejeuf jerejeuf xama nuyu nañ la wa ñi lay fay mu melne événement bi jeexna wa essay mom li ñaan alhamdullah mo essay mom jall na ci jamm mom vraiment mu melne Djourbel production dañu bolo don ay ndaw wa lool mom amna comme li la jall wax li bonté lepp ñu waré wax deug ñu ñepp day jugu wax deug danaka ñu mom non lañuy doxé ni vraiment amul jayanté lool mom ñing koy doxé mom wax deug yalla té li ñaan jayanté baxu ci baba ab and ndax and bo gis danaka mu yomba yaqku rek jappal na dinda yag di jeyante mais fi mom vraiment amu jeyante mom ba ci jall confiance ni des fois dana am ba defal nangam dama nan ko li ak li lay def ndax li mo logique munama graw doxalal comme ça signifie ne kon amu jeyante c'est ça mom mo nek suñu patron suñu nekhon ni lu wax rek ñu nek wa gongo mais des fois day wax lo xamni ni lu logique la munu ko li logique denga def li so defon li xeyna mom moy gën mu and sa ñun lool motam ñing ko certi ndax lool tamit ak OFTM la vraiment ya tamit vraiment ya tamit ñu lay sante gis nañ tamit ni ngay jappalé Djourbel production da événement yi dang koy jaay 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 bu wor ni yalla man dama muy sax duma comprendre ma ak yeen ñoo fa mu leer na lool sa yeen la ndax yag nañ ñi and fu nekk dem nañ fa man ak yow guddu gi nekk duggu nañ fa koñ bu nekk koñ bu du ko yeb dina Djourbel gi duggu nañ fa wallahi ngir suñu lamb tamit lool tamit ñu lay sante di leen gëreum am plus tamit comme ni ngi wax legui ni rek ne comme autorité dañu wara japp ci comme TV lool lu yag la vraiment nga tamit ay doomu Djourbel ngeen danaka yeen Djourbel ngeen yewoo Djourbel ngeen investir pourquoi pas leader yi nga xamni ñu ngi nekk Djourbel gi war nañu mëna jappalé tamit seen télé pour ñu tamit ñu gëna mëna am yeen doole comme ni di ngay démé Dakar ni fekk fi yeen sini ñu am doole ni yeen ngi ni mérité lu upp lool sax vraiment dañuy ci wo autorité yépp inshallah ci wo Pamoudou Fall directeur de l'emploi ñu ko ci wo di wo ci wo tonto Cheikh Thiam Diri mi nga xamni mom moy paré bi nek le lion de bol ma xamna ko bax jambar la mang ko ci wo mu tek loxo télé bu baxa baxa bax affaire bi gëna mëna yok nga xamni mën nañuy nek Dakar diko sétane fu way nek tam di sétane comme TV lool tam ñing ko koy ñing ko ci wo muy tonto Cheikh Thiam Diri di ci wo Pamoudou Fall inshallah di ci wo tam autorité yi nga xamni tam ñoo nek Djourbel gi vraiment ndax demé yeen ay jambar yi ñu jëra jappalé ngeen su la neexal jël seen xaliss investir ko féréna fénen mais yeen ko investir ci télé essay Djourbel da ngay wacc bo li dal di japp comme TV mu wetul sa goudi beuj gi dem so demul fen tamit so jappé tamit télé bi da lay wetli walé kon nak soxla nañ tam yenn matériel yi ni ngeen gëna may dool rek gën leena jappalé yoy su boba ni danaka li ngeen gëna bëgg tam di ngeen ko gëna mëna am sa kanam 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 ndax yeen ñi gor golu inshallah mais tamit bëgg ngeen tamit ko xamni dañ ñu tek leen loxo te ñi ci wo autorité tamit vraiment inshallah ndax tamit amuñu seen fay vraiment fa lu ka ñi ma wone la ñewal ñi ki kay ma wone la ki dama am luma leni wax ci mom ku ñak ki ñaan la ta ndaw la bu bëgg bopam du gëm bopam mu leer image bi ma leni won nak ki moy fallu di jaay katuk pan marché
waye nak di nit ku am ambition ndaw lu gëm bopam di ku bëgg lu baax di ku bëgg konkon TV lolu man leer na ma kon limay ñaan nak cëpp ko xamni ni yaagi suivur télévision konkon TV da ñaanal ko yalla sun borom lafal ko ci kaw dekk na jaajeuf sampi jaajeuf